bu fekkoon ne loolu rek la wax na foo xam ne indi na tuuti réaction bi mu ne maqaamam Jeylaane sa tàmbalik feeñ karaamay Tijaane sa ban wa ngay xeeñ te koo taf li sa lor wii taf ko bushra mu tàggoog loru dunya kazaaka uxra waaye am na réaction waaye ñi doon réagir it seen i xam-xam a ci àggu rek tasawuf neexu la waxtaane ci ay nit ñeneen ñoo xam ne xamuñu tasawuf loolu moo waral ma ni leen cassette boobu réaction yi mu indi yëpp te xam ne dara jaru ko ci amu ci lenn lu jar coow amu ci dara lu jar mer wala mbëkki garab wala mbëkk ay miir benn xamuñu dara ba noppi ñaareel bi xëy na seen i sentiments yi personnel rek la ñu satisfaire waaw loolu moo ci nekk moo ci gën a am solo asalaamaaleykum léegi dafa naa mën nañoo ñaanante tàggoog am dafa amoon laaj bu ma doon bëgg a laaj man laaj bi ma ci gën a yitte rek fi Sëñ Tuubaa da waxee naan kataballahu tabaraka wa taala anna baytullaahil haraam tarfa'uhu malaa'ikatu ila Tuubaa wa fihi rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam mu ne suñu borom bind na wax ne Seydina Jibril mu jël Kaaba ga yonent bi nekk ci biir ndi ko Tuubaa may laaj nag ba xam loolu nu mu demee ak itamit diggante maam Cheikh Mbaye Kabir ak Serigne Touba ni ñu nekkee woon ñoom ñaar ak nu mu demee. bismillah kataballahu suñu borom bind na nangam sëñ Touba daf ko bind ci loxoom man mii ma teg ci sama bët ci lu bari sëñ Abdou Lahad yàlla na suñu borom yokk leeram mu ne liggéey na fi ci diine ji lu bari dañ fi daatan jóge benn bis mu ne ma boo dellisee Touba danaa la jox ci katabalaahu yooyu nga xam ne sëñ bee ko bind ci loxoom lu bari nanu ma sëñ Cheikh Mbacke waxoon moom it yàlla na suñu borom yokk leeram ne ma bis ba ma fekkatee Touba xam naa ne ku bëgg téere nga téere yi ma amee bari na danaa la ci jox lu bari boobu moom yàlla dogalu ko ndax dafa dal fi jóge diggante bi katabalaahu yooyu moom laa waxoon sànq ne gis naa ci yoo xam ne du ma ko wax taalibe yi sax du ma leen ko wax murit yi sax du ma leen ko wax waaye yaakaar naa ne loolu ku xam tuuti ci tasawuf yaakaar naa ne même tijaan yi sax waxuma murit taalibe murit yi waaye tijaan yi ak xaadir yi daañ ko mën a nangu ndax tijaan yi bu ñu xamee ne bu ñu lalee malaanu wasifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw daañu xam kon xam nañu kon sallallahu alayhi wa sallam xam ne ni ma waxoon sànq ne béréb ak jamono dañ koy lalli day am diggante yoo xam ne béréb amu fa jamono maanaam distance amul moo xamul distance penkook soo wooyem ci moom te ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dooleem xajul ci àdduna amma sëñ Tuubaa li mu bind ci loxo boppam ku xam bindam xam ko suñu borom ci boppam moo bind ma ne te ba mu ko bindee la am baytullaahil xaraam malaayika yi ñoo koy yëkkati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ci biir ba indi ko Touba ma ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wër Kaaba gi dégg nañ Cheikh Saadu Abihi radiyallahu anhu ne biñ ko laajee lu tax ajiwo mu ne man atuufu bi baytillaahi wan naasu nuwamu kama taafa baadul qawmi fi sirri wal jahri wa daaka qubayla al yawmi wal yawmu rubbama ataani baytullaahi min mawdi yajri man bu may wër Kaaba gi nit ñaa ngi nelaw mu ne ku ñëw ci néegam fekk ko fa de mu ne waaye loola booba ba may xaleel la waaye léegi kay néeg baa may siyaare si Kaaba gay may siyaare si kon xaadir yi mën nañoo gëm loolu ñoom itam kon bu sëñ Tuubaa bindee ne malaayka yi daañu yëkkati Kaaba ga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ca ba indi ko Tuubaa ma siyaare yonent bi wër Kaaba gi maam Cheikh ñu ne ko yow de lu tax aji yow mu ne waaw ñooy ajeeg ña Kaaba gay fekk si ku ci gën a foor ne ko ñooñ Muhyiddin Ibn Arabi fi mu tibbee ne mooy xatmul wilaaya xam ngeen ne Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu woote na ko Muhyiddin Ibn Arabi woote na ko Ibn Arabi dafa wax ne moom dafa gis ñëw taxaw ci kanamu Kaaba gi par birig yi ñu ko tabaxee di détaché birig bu nekk jóge place am ñëw wët ko moom wër ko ni ñuy wëree Kaaba gi delluwaat place am ba birig yi mat mu des béréb bu benn birig boo xam ne dara néew fa moom ci boppam ñu def ko muy birigu wurus birigu or mu dikk ci palaasu birig boobale mottali ko comme ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee woon ne yonent yëpp ñu ngi mel ne tabax bu ñu tabax ba mu àgg mu des nag béréb boo xam ne dara ni ko fa mool man ma ñëw mëdd béréb boobale mooy di Ibn Arabi jëlee ci na
mooy xatmul wilaaya loolu bi mu ko waxee fekk na alxakimu Turmuzi dafa waxoon ne xatmu bi dana ñëw bu ñëwee xam ngeen ne Cheikh Ahmed Tidiane laaj nañ ko ndax xatmu bi moo féete kaw mu tekki na ne moo féete kaw bépp wàll mu ne ko mu ne déedéet booba moom wooteegu ko mu ne tekkiwul ne moo féete kaw bépp wàll yu bu dul moom kat waaye dafay benn martaba boo xam ne moom dong moo koy jagoo Muhyiddin Ibnu Arabi bi Ibnu Alxakimu Turmuzi ne xatmu bi ñëwee sama tur lay tudd maa ngi laaj juróom-benni téeméeri laaj wala juróom-benni fukki laaj goreetuma ci astaghfirullah al azim xatmu bu ñëwee moom rek moo koy tekki bi nga xamee ne Ibnu Arabi ñëw na te alxakimu Turmuzi Muhammad ibnu Ali la tuddoon moom Ibnu Arabi tudd moom itam Muhammad ibnu Ali bokk ak moom tur ba noppi tontu laaj ya ba noppi gént noonu nga xam ne noonu la nekk moolu wurus mëdd place bi nga xam ne benn mool nekku fa woon mu jëlee ci ne mooy mooy xatmul wilaayati Cheikh Ahmed Tidiane moom it dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo ne ko yaay xatmul wilaayati awliyaaw yi seen mbir dafa duggante kéemaane yéeme doy ko waar am na ci ñoo xam ne dañu doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci baatin rek te doonuñu ko ci saahir ak ñoo xam ne dañu ko doon ci saahir ak ci baatin ci kem lañ ca yelloo ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn mënu koo doon lépp xel xalaatu ko junni malaayika ak junni yonent ak junni waliyu bu ñu leen séddale woon benn pepp ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoom ñëpp ñu seey alayhi salaatu wasalaam gaa ñi nga xam ne nag taxaw nañu taxawaayam ci adduna bi ñëw benn mu sant leen ñu sos yoon wala mu bañ leen koo sant bu leen santee ñu sos yoon ku leen weddi mel ne weddi nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu fekkente ne doon nañ ko zahir ak baatin mu wax loo leen ne leen wax leen ne man maay nangam bu fekkente ne nag suñu borom daf leen indi ci àdduna ndax am na ñoo xam ne alali suñu borom dong la xajalu ca jaam ñi daf koy nëbb jaam ñi am na wàllu yoo xam ne suñu borom daf leen di réyal ba xamal lépp lu mu bind te nga nar a texe xamal leen ni leen kii nitu yàlla la wàllu yu la am ñoo xam daf koy xamal malaayika yi rek du ko xamal nit ñi ak ñoo xam daf koy xamal lenn ci nit ñi xamal ko malaayika yi ak ñoo xam ne dana ko nëbb nit ñëpp xamal ko malaayika yi rek ak wàllu yoo xam ne suñu borom daf koy nëbb ba ci malaayika yi ba ci kiraaman kaatiboona yi nekk ci mag gi nit ñi di bind seen i jëf ak seen i wax duñ ko xamal duñ ko def leen di nëbboo duñ ko xam kon suñu borom ay mbiram dafa doy waar te loolu tax weddi dara gënu ko dig réer tax suñu borom tabaraka wa taala tuuti la indi ci àdduna te lim ci indi daf ko nëbb ndax secret yu bari xajul ci àdduna dañuy wax ne am na ci ulama yu ñu wax ne bu fekkonte ne tuuti ci nubuwa feeñal nañ ko kon wilaaya yàqu bu fekkee ne tuuti ci wilaaya lu toll ne zarra feeñal nañ ko ci sharia yàqu kon du doy waar la